juddoo ci mbooloo ngir génn ci noonu malinké yi malinké boo ko déggee mooy waa Mali. Jolof Njaajaan Njaay moo ngi ko sanc ci atum 1350 ci ndimbalu kii di Maysa Waly Jaxate Maane. ay tànkam bokkoon na ci tasaari cosaan aada ak lii di làkk olof. bokk na ci tamit ci yaatal réew mi. ñu ngi leen di nuyu yéen ñi di siifu seen bii di histoire de l'Afrique. tey nag dañuy ñëw ak yéen ci histoire Njaajaan Njaay ak Jolof. buur bu njëkk ci Jolof moo ngi tuddoon Njaajaan Njaay nekkoon doomu Faatumata Sàll ak benn naar bu bokk ci sëriñ yu jigéen woon ci frontière Mauritanie. ñu bari dañuy wax naan naar boobu Abbas ibnu Omar la, waaye loolu teguwul fu sori ci histoire. at bu Njaajaan Njaay juddu wóoruñu, waaye fu mu dëkkoon ak yaayam bu nekkul Tekru soriwu ko. bu mu nekkee xale bu ndaw la ñàkk baayam sax ñu bari ñu ngi naan ay saraxul la ñoo ko rey ci jéem bi nga xam ne moo ngi ko doon jéem ngir tuubal ngir googu. ñu teg ci ay at góor sunu naan Barik Boo takk yaayam ñu jur ko tudd Barka Boo moom mi nga xam ne moo njëkk a doon barak ji waalo. Barka Boo boobu mooy dox ci kàddu ba nekk sant bi ñi dégg tey di Mbooj. Njaajaan Njaay mu demee ba am fukki at ak ñaar firanga xale dab ko. rakkam boobu di Barka Boo moo ngi daan gis papam chaque jour, waaye Njaajaan Njaay laaj yaayam papam. yaayam ne ko sa papa daa gaañ. loolu metti ko tax mu gedd, te jamono boobu bu nit meraan day gàddaay. Njaajaan jug benn bés topp dex bi jubal foofu dex bi di walee, mooy fi ndàndal yi di woowee tey bël ba. mu dem ba dëkk bu ñuy wax Mbengeen Booy. sa tànk yu néew balaa yegg sa dëkk ba amoon na benn xale bu góor bu dëkk foofu daan napp di dundee. mu nekk moom kenn foofu. xale bu góor bi xees pecc te am taxawaay, waaye bopp bi sëq lool ndax dëkkuloon ak kenn. waaye Njaajaan Njaay lu mu fa nekk da daan teewee benn xuloo bu ko jaaxal ci diggante ñaari xale yu góor yu daan ànd di nappi. waaye bu ñu nappiwaan ba ñëw dañ daan xuloo ci nan lañuy séddoowee jën yi. waaye bu ñu xuloowaan ba pare dañuy xeex. bu ñu xeexee ku man sa morom yaay yóbbu jën yi. loolu jaaxal Njaajaan Njaay lool ndax gàtt xelu bu nekk ci ñaari waxambaane yooyu. loolu yéem ko lool. benn bés Njaajaan Njaay xaar ba ñu napp ba pare mu jéggi dex bi dem ci ñoom. mu wax leen lu ko fa indi, misaalal leen ba ñu xam ne séddoo mën na am te duñu xeex. mu sàmmal ku ci nekk, jaaree ko nag ci xam-xam bu rëy ak ci mathématique bu xóot ba ñooñu yéemu ci moom. loolu jaaxal leen lool. ñu jël Njaajaan yóbbu ko ci magu dëkk ba. bi Njaajaan di yegg ci dëkk ba déggul woon seen làkk, mais dañ ci teg ab diir mu dem ba dégg seen làkk. waaye muus bi nga xam ne Njaajaan muus na ko
yéem lool lamaan yu nekk ci dëkk ba ci lañ jël Njaajaan fal ko mu nekk buur ci dëkk boobu di Mbengeen Boy. Njaajaan nekk buuru dëkk boobu lu toll ci juróomi at. rakkam bi nga xam ne bàyyi woon na ko sa dëkk ba muy wuyoo ci turu Barka Boo tàmbali koo woon ci tegtal nag mu dem ba àgg ci dëkk ba bu Njaajaan nekk. Njaajaan jël ko teg ko ci wetam togg ko jàngal ko àdduna. waaye nag ci njëlbeen bi nga xam ne Njaajaan Njaay moo ngi door a agsi ci dëkk ba ku ñuy wax Maysa Waali Jon yàggoon na dégg jaloore kooku di Njaajaan Njaay. moo tax juróomi at après bi Njaajaan nekkee buur mu woolu ko ci la Njaajaan Njaay jël rakkam boobu di Barka Boo dénk ko dëkk bi jubal ci wuy ji kooku di Maysa Waali Jon. lu taxoon Maysa Waali Jon woolu ko mooy pour ñu waxtaan ci malinke yi nga xam ne ñoo tegoon fitna waa gox boobu yëpp. loolu tax ñu dajale lamaan ak borom dëkk yi nekk ci gox boobu yëpp. ngir boole dëkk yooyu yëpp fas yéene jongante ak waa malinke yi. bi loolu amee Maysa Waali jël tund boobu teg ko ci loxo Njaajaan Njaay. waaye bi Buur Siin Maysa génnee àdduna Njaajaan jël pouvoir bi yëpp. tuddee tund bi Jolof. dina toog ci Jolof ñaar fukki at ndax 1350 la fa toog ba 1370 ci la faatu. ginnaaw loolu doomam bi tudd Saare Njaajaan Njaay moo ci topp.